salaamaaleykum dal leen ak jàmm Sénégal wóolutul benn yoon ana nit nan la mën a liggéeyee si biiru dundam yëpp mu gaañu daal di fii bàyyi héritage waa ji gaañu nag mooy gaañu en 2009 mu bàyyi woon fi nag terrain pour ay njabootam. À sa grande surprise njaboot wi dañoo xëy di say gis am kuy liggéey si terrain bi ñu laaj ko terrain bi ñoom loolu lañ fay def ñoom ñu ne terrain bi ñoom ñoo ko moom te kii gaañu moom moo leen ko jaay sauf que kii gaañu moom leen koy jaay en 2022 te kii gaañu laaxu na en 2009 mu mel ni njuuj njaaj dafa am si mbir mi. ndem si yàlla Sëriñ Gora Seye moo jëndoon terrain ba ngir ay doomam 1995 2022 ay njabootam gis ne am nay liggéey yoo xam ne door nañ ko ci terrain bi ba ñu newee interpellé promoteur bi mu jox leen benn acte de vente maanaam terrain acte de vente booy wan ne ni moom sëñ bi Seye gaayoon na ko terrain bi acte de vente bi nag mu ngi ko daté le 26 novembre 2021 fukki at ak ñaar gannaaw bi nga xam ne paa bi faatu doomi bi ñu gisee ñuy tabax ñu wax promoteur bi lii suy terrain la promoteur bi jox leen acte de vente boo xam ne moom waa ji Seye mi faatu moo la signé te mi ngi ko signé le 26 octobre 2021 12 ans après mu faatu xale yi nag bi ñu gisee loolu ñu jaaxle dem porter plainte enquête judiciaire bi dëggal na ni scandale bu rëy moo ci am bu rëy dossier ba nag ñu yóbbu ko partie gën a garaaw mooy ñaari notaire yoo xam ne nee ñu seen loxo moo ci takk parce que dañoo jibbale ay procuration yoo xam ne benn baaxu ci yoo xam ne nee ñu ndem si yàlla sëñ bi Seye moom moo ko joxe te procuration boobu ñu ne moom moo ko joxe passeport boo xam ne baax na moo ci le passeport boo xam ne ba tey mën nga caa circuler te waa ji maanaam dama ne la scandale bi 2022 la feeñ yaa ngi may dégg waa ji faatu na 2009 bi scandale bi feeñee passeport am bi ñu gis mi ngi dox ba tey ci passeport boo xam ne juróomi at lay jeex passeport bi baaxul parce que faux numéro la beneen bi mooy même doomam yi ci biir këyit yi defar pour mën a jël kër gi jox ko ñee adresse yu baaxul lañ ci def lépp ci faux lañ ko teg tudd nañ ci nag ñaari huissier loolu libération ñëw na ci boo ma ñëw tutuli naa huissier dëdd nañ leen ci surtout ci procuration bi mais promoteur boobu nag dëgg teg acte de vente boo xam ne waa ji moo ko signé 12 ans après bi mu décédé war mam ko laaj nag fan la fa say waa ji ba waa ji signal ko document boobu bu ngeen bàyyi kayitu kër dee leen leer lu waxoon naa ko fi yàbbul de ci kër goo amoon litige waa Rufisque